اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا فيه على الصيام والقيام. اللهم اجعلنا ممن يصومه ويقومه إيمانا واحتسابا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen doon nuyoo di leen siyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ndokkeel ci shahru ramadan al mubarak di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal nañ ci yàlla defal jàmm te nangul ñu. mbokk yi ñu del siwaat ak yéen ci seen wareefu koor te seen bii di Xam Sa Diine TV di leen ci gunge ngeen di ànd ak ci waxtaani Oustaz Imam Faye. tey jii ñuy waxtaane maana wilaaya, lan mooy wilaaya. léeg-léeg nga dégg ñu ne nit waliyu la nag lan mooy wilaaya. wilaaya mooy koo xamante ni yàlla moo méng ay mbiram. kon al wilaayatu fi shar'i hiya martabatu lati yabluqa al mutamassiku bi diinihi sirran wa alaaniya wa hiya martabatun asima. wilaaya boo ko déggee martaba la bu kawe boo xamante ne nit ki dana ca egg ngir jàpp gu mu jàpp diineem waaye farlu gu mu farlu ci jaamu yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu loolu dana eggale nit ki ca martaba bu kawe boobu mooy martaba wilaaya. kon jaamu yàlla moo cay eggale nit, jaamu yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu ba yàlla nangu sa mbir mujj doon sa bët booy gise doon say nopp yooyu dégg. waaye laa yaxuusuha ilal asfiyaa nee na nag du ko làq lu dul ñu sell tey sellal rek ñoo mën a làq baatu wilaaya. waaye léeg-léeg nga gis nit ñi di ko jiiñ te fekk jegeñu ko ndax waliyu moom yaa ngi koy mën a amee ci jaamu yàlla ba yàlla nangul la boo defee nag mu méngoo say mbir ndax waliyu mooy ku yàlla méng ay mbiram. wala xaa jenn baani moom ñaari wàll am nag. al awalu fi ma yataallaqu bil abdi haysu yu addi dawrahu min iltisaami bi awamirillahi wajtina bi nawaahi ma al xirsi ala nawafili min ataati. nee na wàll bu njëkk ba mooy li nga xam ne dana aju ci nit ki ci mu jooxe li ko war ci wàllu jaamu yàllaam taxoo ak ndigali suñu borom yi bañ koo mooy benn yoon moytu tereem yi waaye xër ci nawaafil ci ay ndolent lépp loo xamante ne lu baax la mu xër ca taxaw ci di ca sonn not ca bakkanam waaye te seytaane ci lépp loo xamante ne nii seytaane da koy digle waaye lépp luy topp yàlla itam mu góorgóorlu ca. nee na loolu mooy yoon bu jëkk ba nga xamante ne nii nit ki dana ca doon waliyu. wal aaxar yataallaqu billaahi subhanahu beneen ba ca topp nag yàlla ci yàlla lay aju. is laa yujaazi al abdu ala taatin bi xubbihi wa nasratihi wa tasdiitihi. ba ca des ci yàlla lay aju mooy nag boo góorgóorloo ba pare mu fay la nag ci toppam gi nga ko toppoon ci bëgg la di la dimbal waaye taxal la ba pare doon ki nga xamante ni moom moo lay nangul. waaye loolu lépp nag gëm yàlla lees koy amee ak ragal yàlla. mu la yàlla ni ala inna awliya allahi laa xawfa alayhim wala hum yaxsunuun. nee na wali yooyu yàlla yi ñoom day duñu tiit duñu jaaxle fan fële ca yowmal xiyaam ndax yàlla moo méng seeni mbir. ñan ñooy wali yoo nag mu ne alladina amanu wa kaanoo yattaquun mooy ñi nga xamante ne nii dañoo gëm yàlla ba pare te ragal ko. waaye nag waa yoo gisee nit muy def ak caay-caay suñu la nee wali yu la bañal. wali yu moom du def ak caay-caay wali yu day gëm yàlla ba pare ragal yàlla subhanahu wa taala. nee na yoon nag boo ci eggee ba yàlla mi nga say mbir lahumul busra fil xayaati dunia wa fil axirati. su boobaa nag ñoom danañu am mbégte
ci xéwalu ci dunduk àdduna seen àdduna lépp mbégte lay doon waaye buñ demee alaaxira itam yàlla dana leen fa jox mbégte seen mbégteem àdduna mooy lépp lu yàlla dogal ci ñoom da leen di neex dootul am lenn lu leen di naqari ci àdduna ndax àdduna jaaruwaay la ñu koy def te leen yàlla di waajalal alaaxira loola moo leen di gënal loola la ñuy tànn moo tax nag buñ demee foofu itam la leen di yàlla faye mooy doon mbégte yàlla nag nee na laa tabdila li kalimaatillaahi yàlla moom nee na ay waxam du soppeeku saalika huwa fawsul azim nee na lii nag mooy ndam lu rëy rëy kon daal fexe góorgóorlu ci jaamu yàlla ba bokk ci awliyaa ullaahi nee na loolu mooy ndam lu rëy waaye nag loolu ci gëm yàlla la ñu koy amee waaye ci ragal yàlla rek lañ koy mën a amee. mbokk yi wilaaya googu ñëw na ci alxuraan ay yoon yu baree bari ndax dafa am awliyaa ullah am awliyaa u saytaan ñi nga xam ne ñoom la yàlla méng seen mbir ñuy wali yooyu yàlla yi bokkut ak ñi nga xam ne ñoom la saytaane not ba ñu doon xariti saytaane yi boo demee ci awliyaa ullah ñëw na ci arbaata wa xamsiina mara juróom fukki yoon ak ñeent waaye boo demee ci awliyaa u shayatin ñëw na sitta wa salaasuuna mara fanweer ak juróom benn yoon kon awliyaa dafa ñëw waaye wilaayatullahi li ibaadihi taarifu bi wilaayatil usma aw asma wali wilaaya jaam bi nag ci boroomam loolu mooy wali gu mag googa wa tu'naata wala su'unul xalqi wa tashili ma la yaqdiruuna alayhi min umuri dunya wa diin loolu nag ku ci egg rek mooy yàlla moo méng say mbir ko defee yàlla yombalal la lépp loo xamante ne nii jafe woon na ci yow ci mbiri àdduna waaye lépp loo xam ne jafe woon na ci yow ci mbiri diine yàlla yombalal la ko moom la yàlla wax ne allahu waliyu lasina amanu yuxrijuhum mina sulumaati ila nuur nee na yàlla moo méngu mbirum ñi nga xamante ne nii dañu koo gëm moo leen génne ci lëndëm yóbbu leen ci leer waaye bu dee ñi weddi nag mu ne walazina kafaru awliyaahum saytaan ñi nga xamante ne nii dañoo weddi yàlla nag ñoom ki méngoo seen mbir mooy saytaan yuxrijuhum min nuuri ila sulumaati ndax moom moo leen jële ci leer yóbbu leen ci ak lëndëm kon léeg-léeg nga dégg ñu naan nit waliyu la waaye su boobaa laajal ban waliyu lan la bu fekkee kuy góorgóorlu ci yàlla la ragal yàlla di ko jaamu gëm ko su boobaa wali ci awliyaa ulaahi la bokk waaye bu fekkee nag dafa nekk kuy mooy yàlla ñu ne waliyu la nangul waaye bu boobaa boole ko ci awliyaa u saytaan ndax awliyaa ulaahi dafa am awliyaa u saytaane am kon awliyaa ulaahi mooy ñi nga xamante ni nii wala xawf alayhim wala hum yaxzanuun waaye boo demee ci alquran ba léegi ma ngi lay wax ne la annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a méng moo gën a yell ci nit ñi seen bopp kon kenn ku ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la war a gënal sa bopp ndax moo gën a yell ci sa bopp kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy awliyaul muminina ndax moom moo gën a yell ci jullit yépp waaye nag am na ñoo xamante nag comme ni ma la ko waxee awliyaa u saytaane la ñuy doon comme ni ko yàlla waxee laa yattaxisul muminina kaafiriina awliyaa min dunil muminina nee na bu mu jàppe mukk ñi nga xamante ni nii ñoo di jullit yi bu ñu jàppe yéefari ay xarit te bàyyi fi jullit yi déedéet bul jàppe mukk yéefari ay xarit bàyyi fi jullit booy xaritoot na nga xaritoo ak ñi nga xam ne nii ñooy jullit yi ndax inaa ja'alnaa seytaan awliyaa illazina laa yu'minuuna seytaane moom ñi nga xamante ni nii gëmuñu ñoom la yàlla def ñu doon seeni xarit seytaane ñooy xarit yi ñi nga xamante ni nii gëmuñu yàlla xariti seytaane la ñu moo tax awliyaa ullaahi mooy ñi gëm yàlla waaye awliyaa u seytaane mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo weddi yàlla subhaanahu wa taala kon mbokk yi fii la ñuy yëkkatee jataay bi incha allahu lépp lu ci jub ci yàlla la lépp lu ci dëng mata dëgg doomu aadama salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu وتسلمه منا متقبلا اللهم اجعله شهر عز للإسلام والمسلمين اللهم اجعله شهرا للنصر والتمكين للإسلام والمسلمين فيه